كنز الكنوز بفضل الله قد جاني فكيف لا وبالرحمن ناجاني. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalal Sëriñ Yuusufa Mbay ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi wéral ay cëram ba naal bii nga xamante ni moom la ñaanal maamam ji di Cheikh Ahmadou Kabir suñu borom àggale ko ak jëwrinam ji di Sëriñ Sayar Mbay ak bokki taalibe yëpp. ñu indi leen digal lu jóge ci Sëriñ Baax na Mbay di xalifa maam Abdou Mbay wàcc ba ci Sëriñ Alxaaji Mouhamadou Mbay mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Tuubaa Mbay. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen yëgal gàmmuk Daaru Mbay ki nga xamante ni moom lañu def le 25 janvier ñu koy defee ci Daaru Mbay di ñaan jullit ñëpp ñu teew ci ndax bis bu màgg la bis bu tedd la ndax suñu borom bu la defalee xéewal da nga ko koy sante waaw maa bi ni'mat rabbika fa haddis ndax xéewal la goo xamante ne nii yàlla moo ñu ko defal mu jaarale ko ci suñu jëwriñ suñu sëriñ di Cheikh Ahmadou Kabir Mbay ñi nga xamante ni mooy jëwriñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yàlla dafay def bu dee wàccee ak yonent sax dafay boole mu'jiza ay kiraama ba tax na fu mu wàcc dina am yenn melo yoo xamante ni dina ko wane yuy wane ne wuute na ak nit ñi ci lenn mu'jiza boobu nag suñu borom dafa def mu jaare la ko ci maam Cheikh Ahmadou Kabir waaye bi mu yebal Sëriñ Mat Jaxeer fee ca Daaru Mbay dafa am ay kiraama yoo xamante ni moom dafa wàccee ñu wàccee ci Belgarti fu ne xam na ne xissa ya fa xewoon xëy na lay day gudd di fi xaj waaye wane na la loo xamante ni nii wuute na ak ñoom wane na loo xamante ni nii ak may yàlla defal na ko ko ba ñu topp ko ci ndigal yàlla yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye it mu teg leen ci siraatal mustaqim jàngal leen yar leen wan leen li nga xamante ni mooy lislaam di def bis boo xamante ne nii nag at mi jot na muy màggal goo xamante ni daana ko def donte li ñu doog a door ci moom metti woon na lool waaye daka daan def at mu jot ba ci diiru dundam gépp ba jëwrinam jii di taawam bi di Sëriñ Tuubaa Mbay wutu ko doon ko màggal di ko màggale nu ko rafet ànd nu mu rafete ànd ko bokki taalibe yi ba tey jii nag Sëriñ Baax na Mbay mi nga xamante ni mooy xalifa maam Abdou Mbay taxawu li nga xamante ni mooy ndigalal ay waajuram waaye ndigalal ay sëriñam waaye ndigalal magam ju baax jooju ànd kook ay rakkam yëpp yi nga xamante ni moom la ko àndal kon ñu ngi ci woo mbokk yëpp di ci woo jullit ñëpp ci ndigal loolu it ñu koy xamal ne sëriñ maam Cheikh Mbay mi nga xamante ni mooy xalifa mooy chef de communauté rurale bi di doomi sëriñ bi moom it ñu ngi koy yëgal bokk yëpp Alxaaji Modou Mbay mi nga xamante ni mooy doomu Sëriñ Tuubaa Mbay mi ngi koy yëgal bokki taalibe yi di ko yëgal jullit ñëpp ak njabootu Sëriñ Mat Jaxeer gi nga xamante ni nii ñoo ànd ak ñoom ànd ak seeni doom wuuf leen taxawu leen yaatal leen ci bis bi ba mu yaatu ci jëwriñ yi nga xamante ni moo ci jiitu ci bokki taalibe yi di suñu baay suñu sëriñ sa baay Saliou Faye mi nga xamante ni moom la yàlla def mu mag ci taalibe yi ba pare di jëwriñ ji kon moom ci liggéey bi la doore te ci lay nekk saa su nekk ak njaboot tamit kenn du des gannaaw kon bokki jullit yi bokki taalibe yi bis baa ngi noonu du bisu lislaam bis bu màgg ci diine bis boo xamante ne nii Sëriñ Yuusufa Mbay taxawaay bu rafet dina ko ci def dina ko ci taxawu kon ñu ngi leen koy yëgal ndax bis la boo xamante ne nii bisub sant suñu borom la waaye bisul màggal koo xamante ni mooy ku jara màggal la di yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye jëwrinam ji di Cheikh Ahmadou Kabir Mbay ci ndigalam la ko Sëriñ Mat Jaxeer sose kon ñu ngi leen ci woo mbokki jullit yi di leen ci woo mbokki taalibe yëpp amuñu xàjj ak seen di woo daayira yi nga xamante ne nii ñooy daayira yi nekk Touba ak daayira yi nga xamante ni ñooy daayira yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen cee woo daayira yi biir dëkk ba di Daaru Mbay ñu ngi leen ñi yëgal bis bi xam ne seeni bis la waa kër gi waa dëkk bi ñu génn seeni néeg génn seeni kër jox gan ñu dal jox gan ñi it ñu féetewoo lépp rek kon ñu ngi leen koy yëgal mbokki jullit ñëpp ñu ngi leen koy yëgal mbokki taalibe yëpp bis la bu màgg bis la bu tedd boo xamante ne nii alxuraan lañ koy ubbee incha allahu daara yi Sëriñ Moustapha Dia dana ci teew ci njàngum alxuraan mi
daaray Kokki Serigne Mokhtar Lo jiite ko dana ca teew incha allah ak bokki jullit ñëpp kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal aw yiw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima